La caravane tente de progresser. Mais il y a toujours des jets intempestifs de grenades lacrymogènes. lii moo xew fii ci Kolda maintenant xam naa ne grenade lacrymogène doyatu lañ ñu ngi jël des grenades explosives ils tirent maintenant à l'endroit du convoi. waaw ça va sant yàlla amiin amiin Donc ils ont rajouté, ils ont amené du renfort et continuent maintenant de tirer des grenades de manière très offensive. Da nga koy ramasser nga sànni ko ah daa mu dem bàyyi noonu. Teel mu teg sama bouton yi tey ko nii mu teg sama bouton yi.
Oh, oh. Amul daw. Mm.